أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والبرزخ المحمدي المعلوم تاج العارفين ومد الأولياء أبي الفيوض والبركات أبي العباس مولانا أحمد بن محمد السالم التجاني، وعن جميع خلفائه وحمال سره آمين. bokk groupe Wolofali Serigne Abbas ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ak kontaante ci dellu siwaat ak yéen ci sunu ëttu maam ëttu Serigne Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu ngir nag di jàngat ak yéen lenn ci dundam. weesu nañ ko waroon a tàbbe ci li nga xam ne moom mooy tariqa bi te la jiitu ca tariqa boobu sax mooy charte yi nga xam ne mooy ñaar fukk yi ak ñett comme ni ko sunu sëriñ Mawlana Cheikh Omar indi ci rimaax loola nag ñu jàngatoon ko benn par benn ba ñaar fukk yépp ak ñett jeex. ñu waroon a duggaat nag ci yaatal ngeen baal ñu ci geneen wàll ci biir charte yooyu, moo di ne ci ni nga xam ne noonu la ko yeneen téere yi indee lu ci mel ne Munyatul Murid ngir wax ne nangam mooy li nga xam ne moo la ciy dugal, boo ci duggee ba noppi tamit nangam ngay sàlloo, nangam ak nangam su ko nit ki defee dafay génn fisaasi. yooyu yu mat a xam la ci mbir mi. moo tax laata ñuy gën a xuus ci leeral yi nga xam ne moom mooy fiqu tariqa bi, dañuy leeral yi nga xam ne mooy li la siy dugal ak li nga xam ne moom moo la ci bàyyi, ak yi nga xam ne saa su ko taalibe bi defee dafay dog ci tariqa bi, daf koy dog ci tariqa bi, ak yi nga xam ne su ko munta sàmmonte du dugg ci tariqa bi, wala bu fekkee ne dugg na ca daf cee génn ci saa si. yooyu nag ñetti mbir ñoo ci gën a fés, te loolu sëñ Abbas daf ko tënk ci wolofal bi muy wax ju tënku ju rafet. ci buntu wolofal bi nga xam ne ci lay waxee ngëneeli tariqa bi ak yi nga xam ne mooy warlu yi Cheikhna Ahmad Tijaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam warlul ko te sëñ Abbas waxoon ne lii moo di warlu Mustafa al Adnaani li Cheikhina Qutbil Wara Tijaani. warlu yooyu nag dafa am lu ko jiitu, maanaam dafa am yu njëkk a tëral ne nangam ak nangam lay def. su defee loolu ba noppi nag ñoom ñépp warlu naa di ñeel leen aljana ak seen njaboot ga ñu amoon ca àdduna. doora tas nag yaatal seen ñaari waajur, seeni doom ak soxna ya, seen doomi doom yu góor ya ànd ak goro ya. ñoom ñépp ñoo dëkke bi ala illiyin. mbugal du jiitu, kenn du réglé ne ñeneen ni ñuy def ñeneen ñi kenn du leen ko def. mettitu dee duñu ko yëg, duñu ko am ci ngëm gu wóor. ñépp lañuy faatoo kanam ya fees ci leer. laaj ak mbugal ma xew ci bàmmeel duñu ko gis. am sax ñu wax ne kuy tijaan ba du fa des. seen saxuwaay fii barzaxi tijaan yi. loolu mooy ñan? mooy taalibi tijaan yi nga xam ne lii Cheikh Ahmad Tijaani wax ne lii mooy mbir yi ak lii la war a def na ko. ñooñu ñooy am lii. waaye ki nga xam ne dafa xëtt charte bi nag kooku nag li ñu doon dige du ko am, ndax lañ doon digle defu ko. waaw kon laaj ak mbugal ma xew ci bàmmeel duñu ko gis. am sax ñu wax ne kuy tijaan ba du fa des. seen saxuwaay fii barzaxi tijaani lañ pare foofa ñeel kudib tijaani. lay tiisu bis pénc, te bis ba yàgg na juróom fukki junni ci at te tàng na. ñoom ñi def charte yi ñu waxoon
ñoom duñu ko yëg du jaagee ne ku sa baay nekk tijaan rek wala ku bëgg wala ku fan ku sopp Cheikh Ahmed Tidiane rek déedéet waaye ki def charte yi moom yii lay am duñu ko yëg duñu fa jaar ker arsh foofee la ñuy kerloo bi tibi isha seen jéggi ñoom seraat ñi def charte yi seen jéggi ñoom seraat ci kaw malaayika lay amee ñeel mbooleem ku nekkoon saalik mooy ki aw ci yoon bi waaye ki xët charte beeg ki respecté wul mbir yi kooku li ñuy dige moom mënu koo am ndax li ñuy digle def ko seen naan ca déeg ba kawsaral amini nga xam ne mooy déegu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom taalibe yi dañ cay naan te yonent bi wax na ne am na nit ñoo xam ne ci sama xeet danañ ñëw bëgg caa naan ñu daal leen ba max ñu dem ndax lan li ñu fi nekk woon ci àdduna ñoom tijaan yi nag nga xam ne ñoo sàlloo charte yi ñu waxoon te charte yi tënk na ko ca kaw moom lañ bëgg a def waxtaan moo tax ñu tëb ko waxaguñ ko mu ne seen naan ca déeg ba kawsaral amini ba màndi kenn du des minal madmuni seen jéggi seen ñay njëkk a dugg jannatay ridwaani ca lañu bokk lii la wax tijaani mu ne nag lii moo di warluk Mustafa al Adnaani li cheikhina qutbil warak tijaani qutbil warak tijaani yemul ci Cheikh Ahmed Tidiane kese waaye ñeel ko moom cheikh dana am loola di ñeel képp ku jàpp yoonam wii mu ko jox di xaritam tey maamam charte yi nag bariwul moo tax mu ne amul beneen coono bakkan mbaa doya dal amul liggéeyal ma amul joxeel alal amul di xiif amul di fokk amul di wéet amul baril ak noppi wii yoon ak a wéet booy jóg di yegg léegi nag charte ya nga xam ne nag mooy tax nit ki am yii yépp yu tuuti la yu yomb lool waaye yuy jafe lool nag nit ki sàmmonte ko sax mu sax nag te yàlla rek tax ca la tàmbale woon nag wax ne ku bëgg a am lu kenn amul ci ay may ak i ngëneel fa yàlla lan ngay def mooy bàyyi lépp xëy ci dëggu ak pas-pas bu wér ñaar yooyu daf ci am solo dëggu ak pas-pas bu wér loolu mooy tax li ñuy wax ak li ñuy digle nga mën koo def te su fekkee ne nag nit ki taalibe tijaan gi muy woote dëggu amu ci maanaam dafay àndandoo ak mbooloo mi rek ak nangam jaamu yàlla dëgg-dëgg taxu ko jee jóg su boobaa lu baree bari loolu mooy fànq nit ñi ngir ñu doon taalibe tijaan dëgg-dëgg faw mu am dëggu ak pas-pas bu wér ci Cheikh Ahmed Tidiane mu dugg nag sa tax lu dugg ci yoon wi am sanat ak warlu charte yooyu nag nga xam ne moom la ñu doon wax ñetti charte lañ bëgg a jël yoo xam ne nit ki mënul dugg ci tariqa bi te fekk ne ñetti charte yooyu daf ci xëtt benn maanaam benn boo ci xëtt rek wala benn boo ci ñàkk a def ñàkk a respecté daf lay génnee ci tariqa bi waaye du caageen day xaar ba suba bis bi nga ko defee ngay génn bis bi nga ko defee ngay génn moo tax sëriñ bu mag ba Seydi Mouhamad al-Hafiz al-Misri at-Tijani dafa bind benn téere tuddee ko faslul maqaal fii ma yarfau l idna fil xaal maanaam téere la boo xam ne wala bokk ay këyit la yu bariwul fukk ak lu teg ci ay page la rek waaye daf cay leeral mbir yoo xam ne dafay génnee taalibi tijaan bi ci tariqa bi dafay génne nit ki ci tariqa bi ci saasi ñaam ci instant bi mu ko defee xam nga yooyu yu doy waar la yooyu nga xam ne nag dafay génnee nit ki ci tariqa bi ci saasi yooyu yu mat a xam la te loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Seydi Mouhamad al-Hafiz Tijaani dafa wax ci faslul maqaal boobu ne sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tijaani radiyallahu taala anhu wax na ne ñetti mbir a ngi nii yoo xam ne dafay dog taalibe bi ci ñun ci saasi day dog taalibe bi ci ñun saa su ko defee ñetti mbir yooyu ba ca jiitu mooy
mu jël werd ci kaw sunu werd moo xam dafa jël werd wi ba noppi werdu tijaan ba pat door a jël weneen walla dafa jëloon weneen bëgg cee boole bu Cheikh Ahmed Tidiane jaxase boobu mu jaxase ñaari werd yi loolu daf koy dog ci saasi lu dul ne laata muy jël werd wi di tariqa Cheikh Ahmed Tidiane yi dafay bàyyi wa mu ne woon te fas yéene dootu ca dellu ba abadan fas yéene yor bii rek loolu mooy tax mu nekk saa su jëlee weneen boole ko ci laazimoo ko dafay dog waaw su fekkee ne dafa amoon weneen ñëw jël tariqa Cheikh Ahmed Tidiane su ko jëlee ci saa si dafay dog daf koy dog du mën a dugg lii tax mu mën a dugg daal mooy mu wéetoo werd wi rek waaw mu wéetoo werd wi kon jàpp beneen tariqa ci kaw tariqa Cheikh Ahmed Tidiane wala jël beneen werd ci kaw werdu Cheikh Ahmed Tidiane dafay dog taalibe bi ci saasi dafay dog taalibe bi ci saasi boobu mooy bu njëkk bi kon doo boole tariqa bi wala doo boole werd wi ak weneen loolu mooy benn saa soo ko boolee ak weneen daf lay dog da ngay génn ci saasi dañ lay retiré werd wi tamit ñaareel bi tamit mooy lii tax nit ki dog mooy mu bàyyi werd wi kulliyan maanaam mu bàyyi ko définitivement saa su ko bàyyee wala mu yéene bàyyi mbir mi dat koy fas ci xolam bàyyi ko tariqa bi loolu daf koy dog ci saa si ndax sax moom moo ci génnal boppam waaw kon bàyyi werd wi bañ koo defati même su fekkee ne yaa ngi tuddoo tijaan yow dog nga ci tariqa bi ca jamono jëm ko bàyyee ci saa si ngay dog kon doo ko bàyyi moom doo dem tamit ne nangami at nga koy werd bàyyi lu ñuy werd la di ko continuer suba ak ngoon ba nit ki di faatu ba nit ki di faatu saa su taxawee ne dootu ko defati foofa la tariqaam bayam kon doo bàyyi waaye tamit doo ko boole ak weneen loolu ñaara ngoog saa soo defee benn ci yooyu dañ lay retirer ci tariqa bi da ngay génn ci tariqa bi wal iyaadu billah ñetteelu mbir ba mooy ziyaara beneen waliyu bu bokkul ci tariqa bi ziyaara beneen waliyu bu bokkul ci tariqa bi te du saxaaba du yonent saxaaba yi dañuy génn ci tere bi yonent bi ak yonent yépp dañuy génn ci tariqa ci tere boobu tere biñ tere ziyaare bi waaye ñeneen ñu dul ñooñu nag ziyaare leen ziyaara boo xam ne dafay sàkku ci ñoom ay mbir yoo xam ne ay njariñ yu ñuy bijj la wala aw lor wu ñuy dàq loolu dafay dog nit ki ci tariqa bi ci saasi moo tax faaw ñu bàyyi ci xel waaw faaw ñu bàyyi ci xel ñi nga xam ne bokkuñ ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane ci ay waliyu dees leen di respecté lool daal leen gardeel seen garaat ya ñu am waaye nag deesul sàkku ci ñoom dara waaw deesul sàkku ci ñoom dara wéetoo sëb sëriñ daal daati effacé lépp ci sa xol lu dul Cheikh Ahmed Tidiane ak tariqam loolu def ko mooy li wóor ñàkk koo def mooy li gën a wóoradi ndax loolu moom mooy génne nit ki te du la génnee tey bàyyi suba daf lay génne définitivement ci tariqa bi waaw da ngay génn ci saasi Cheikh Ahmed Tidiane bokkoon na ci ay waxam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma rafoo izn ma rékki ndigali werd ci ñaari nit diw ak diw ndax dañoo ziyaare ji woon wali yu sàngam
loolu ñëw na ci ifaadatul ahmadiya kon ziyaare beneen waliyu bu bokkul ci tariqa bi ziyaaratu istimdaad lañ koy tuddee am na sax ñu wax ne même su fekkee ne du istimdaad ziyaara boo xam ne daal nangam aadi yooyu tamit wóorut loolu am na ay leeral yu baree bari yu si nekk waaye jëmmi ziyaara beneen waliyu wudul Cheikh Ahmad Tidiane ak waa këram te du saxaaba du yonent loolu day dog nit ki ci tariqa bi waaw léegi nag loolu masala mu yaatu la moo xam ne dañuy jël dars bala di ñëw ñu def ko rek ci charte boobu kese léegi yeneen ñaari charte yi nag ñu jéem koo yaatal ci bindub tay bi waaw ndax bari na luñ bëgg a leeral loo xam ne ci ziyaare beneen waliyu la aju te du xaj ci waxtu wi moo tax ñu bëgg koo yaatal ci beneen bind bala di ñëw insha allahu taala waaye daal doyloo Cheikh Ahmad Tidiane daa ti effacé lépp lu dul moom effacé di tëbbu ci keneen ku dul moom loolu ci charte yi gën a dëgër ci tariqa bi ci la bokk waaw loolu la si ebas tuddee ne faw da ngay julli julli néew ci kudul Cheikh Ahmad Tidiane maanaam julli néew xam nga yow julli néew moom kooku faatu na sëriñ sépp nag noonu nga leen def kenn rek mooy dund mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu waaw loolu nga koy def nag du caagee ne da ngay bañ ñeneen ñi waaye da ngay doyloo Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu waaw loolu la doon wax ci xifil mataaya ne aslamtu qalbi ilaykum qaala bi maahu aqli wa ruuxi wa inshaa'i wa inshaadi أعمى أصم عن الأغيار ذا بكم عن ذكر حسن سواكم أينما بادي وكم علينا من الرحمن منتكم وخيركم كل وقت خير معتاد إلى سواكم دائما أبدا لا عنقلا بل على استغنى بأمدادي من المحيط الممد الكل حيث هم من طاميات بحور ay imdaadi moo di ne man kudul yow soxlawu ma ci moom dara waaw soxlawu ma ci moom tëbb soxlawu ma ci moom leer soxlawu ma ci moom dara loolu nag du caagee ne an xilan dama ko def ci mbañeel déedéet nit ku bañ wali yu dara am loo dara waaye dama ko def ala stigna bi amdaadi min al muhiit maanaam dama doyloo tëbb yi nga xam ne mooy jóge ci géej gu mag gi te ñoom ñuy ay géej yu ndaw te kullu sirrin wa kullu nuurin ladayhim wa humuhum lahum sanan wa sanaa'u mawjatun minka maanaam lépp luy leer ak luy nàngam ak luy xuy ak yépp ci sag leer lay jóge kon dama laa doyloo sëkk waaye du caagee ne sax ñeneen ñi dama leen a tuutal wala dama leen nàngam waaye yow yaa toll noonu radiyallahu taala anhu loolu nag mooy ziyaare beneen waliyu ak yu mel noonu waaye ñaari charte yu njëkk yi nag lañ bëgg a leeral mooy sëñ Abbas tënk ko ci way wu tënku te rafet moo di ne Cheikh Ahmad Tidiane yonent bi moo ko yónni ci nit ñi amara rasulu imamana bi tanazzuli li ifadati al axlaaqi bil wirdi al jali yoneen ba moo yónni cheikhana bila manaami ci yëg du ciy nelaw ilal anaami wax leen ne maa warlu ku jàpp yoon wi ak fu mu doon ak lu mu doon ci melo yi léegi nag charte bi mooy loolu doo bàyyi mooy benn charte doo booleeg weneen muy ñaar doo nemmiku weneen wali yu ci mayam ngay sàkk ko baatu ci mayam ngay sàkk ko nag loolu mooy ixtiraas ci balaaxa maanaam dafay indi loo xam ne du caagee ne nemmi ko weneen wali yu rek da ngay génn ci tarixa bi ci saa si waaye ngay sàkku ak mayam loolu mooy istimdaad bi ngay sàkku ak mayam léegi nag ñu doyloo ñaari charte yi tey mooy doo bàyyi doo booleeg weneen Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu dafa wax ci jawahirul maani ne sunu werd wi képp kuñ ko bëgg a jox wala ku ko soxla faw da ngay bàyyi wala da ngay summeeku ci bépp werd boo mosoon a yor
ci sëriñ si ngir mën a jàpp suñu werd féeg nanguwoo summeeku nag ci werd yooyu kenn du la jox suñu werd ndax suñu bos ñun du jaxasoog beneen su fekkee ni nit ki dafa nanguwul summeeku waaye dafa sax ci loola dañ koy bàyyee ak werd wa mu yoroon ndax Cheikh Ahmed Tidiane ne werdu sëriñ sépp nag ñoo tege ci yoon waaye man nag sama yoon du jaxasoo ak weneen su fekkee ne nag muqaddam bii maye werd sàmmontewul ak charte yi jéem a tënk taalibe bi ci loola leeral ko biri ne ko lii mooy mën a nekk ma mën la koo jox mënul nekk lii du ma la jox tariqa bi waaye mu woyafal ko ku yor téeméeri werd mu nangu laa jox loola moom lay génnee ak ka mu jox tamit loolu dana ko rikki moom rikki ka mu jox maanaam muqaddam bi balaa muy joxe werd wi dafa war a fekk ne ki mu war a jox war na koo leeral ne ko werd wi nii lañ koy joxee du ànd ak nangam ndax nangu nga loolu waaw su ko nangoo nag ñu door a joxe nag ndigal googu pour jox ko werd wi waaw Cheikh Ahmed Tidiane nag tere ñuy joxe werd wi te fekk leeraluñ la charte yi ba nga nangu ko bokk charte ba njëkk nag mooy bu fekkee ne dangaa am werd woo yoroon da nga koy bàyyi waaw doo boole sunu werd wi ak weneen boobu mooy charte bu njëkk bi ba nit ki nangu ko loolu la cheikh yaxal ci jawahirul maani ñaareelu charte bi te lijaasa yu bari Cheikh Ahmed Tidiane def ma nga ca mook biñ jiital mooy ne doo bàyyi werd wi doo ko bàyyi moo di ne fii ba ngay faatu da nga fas ci sa xol ne fii ba ngay faatu yow werd wi da nga koy joxe comme ni ngay defee lekk ak naan di julli juróom noonu ngay werdee werd suba werd ngoon di wasifa di xadrat jumaa loolu boo ko boole lii moo tudd laazim am na ñoo xam ne werd ak wasifa kese lañuy def duñu xadara wala boog bokkul ci bañ leen di jox werd ñu wax leen sax waxee xadara moo tax bokkul ci seen tariqa ñoom loolu nag ba tey amagoo tariqa bi ñetti tànk la nga séq ñetti jéego yam doon wax maanaam ñetti tànk yooyu faaw nga def ko da ngay werd di wasifa di xadara nga boole loolu nag mu tudd laazim lii nag doo ko bàyyi ba ngay faatu waaw doo ko bàyyi ba ngay faatu mooy soo demee ba benn temps boo xam ne defoo ko ndaxu ngànt da nga koy dabaatal même su fekkoon ne semaine bële passé nga amoon werd woo xam ne jotoo ko woon werd da nga koy fay waaw même su fekkee ne waxtu wi dafa génn da nga koy fay même su fekkee da nga ko fàtte woon yaa ko tayoon lu mu ci mënti doon da nga koy fay moo di ne affaire bi moom dootoo ko bàyyi ba ngay faatu kon ñaari charte yooyu faw nit ki sàmmonte ko doo ko yeexee da nga koy sàmmonte doo ko bàyyi doo ko boole ak weneen lii mooy ñaari charte yi nga xam ne bu ko nit ki xëttee bu mu ci xëtt benn bu mu ci xëtt loola daf koy génnee ci tariqa bi ci saasi moom la waa ji tuddee woon téere ba ni faslul maqaal fii ma yarfaul izna fil xaal waaw dafay yëkkati sa ndigal dootoo amati tariqa ci saasi nag la koy def kon loolu si ebas tënk lu am solo la ci mbir mi laata nag ngay wax ne nangam lañ ma dig nangam lañ ne moom lay am nii lay duggee àjjana nii lay nangam déedéet da ngay sàmmonte ak kii ba pare doo bàyyi doo booleeg weneen doo nemmi ko weneen wali yu ci mayam ngay sàkku ko waaw yooyu moom faw nga koy def lii mooy li la ciy bàyyi ak li la ciy dugal tamit moo la ciy dugal waaye tamit moo la ciy bàyyi ndax saa soo ko defee loola daf lay génnee ci saa si xam naa ci ñaari charte yooyu la ñuy yamadi ndax dañoo bëgg a yaatal maanaam wàllum ziyaare keneen ku dul tijaan yaatal gu gën a yaatu te loolu sax maanaam charte bi ci boppam moo ko laaj ndax am na lëntal yu baree yoo xam ne ñàkk dégg gu am ci ñenn ñi ci naka la ñuy déggee ne kenn warul ziyaare beneen wali yu est-ce que dañoo xeeb yeneen wali yu wala yu mel noonu léegi loolu dafay laaj ñu yaatal ko ci beneen jamono ñu ngi jéggalu ci tënk gi ñu tënk mbir mi nii ñàkk jot gi la ak ñàkk waxtu wu ñu ko defee